aj bi lu ko jullit waajal na xam ni tuuti na, ndax aj du lu yomb, du lu tuuti. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba wax ñu mooy tiyaaba yi nekk ci aj, boo defee sa aj ni mu waree ba yàlla nangu ko, tiyaaba yi ci ne buñ ko xamoon tey ñu bari ci ñun wallahi dinañ sacrifié wu, ndax comme yàlla may na leen macha allah seen alal ñu bàyyi ci xel mooy li nga xamante ne moom mooy aj. tey bari na ci ñun ñoo xamante ni am nañ ay oto yu dul jeex, jënd nañ ay oto ki oto, waaye xalaataguñu dem aj. bari na ci ñun ñoo xam ne ñu ngi ci ay business yu bari macha allah yàlla na yàlla barkeel lépp, waaye xalaatuñu aj. bari na ci ñun ñoo xamante ni ñu ngi ci ay terrain ay kër ñu ngi ci ay macha allah ay affaire, ñu ngi ci ay projet, ñu ngi ci ñenn ñi ci la ñuy nekk ba dee fekk leen ci, te mësuñoo dem aj. subhanallah ak li yonent bi wax ci aj sallallahu alayhi wa sallam. xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo ak Muslim rahmatullahi alayhima. Abu Hurayra radiyallahu anhu ardaahu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aj bu yàlla nangu, xam nga lan mooy fay bi? déglul bu baax. mu ne alxajjul mabruur laysa lahu jaza illa aljanna. allahu akbar. yàlla bu la nangulee sa aj, bu dee def nga aj ba yàlla nangu ko, nga dem aj macha allah ci alal ju dagan, dem aj macha allah xuloowoo fa, xeexoo fa, nga topp jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu waree. boo ñëwee Mina li fa war nga def ko, boo demee Muzdalifa li fa war nga def ko, boo demee Arafa li fa war nga def ko, boo demee di sànni jamaraat, boo demee di def tawaaf, boo demee def safal marwa, lépp mooy nga jàng laaj nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nga def ko ni mu waree, fekk sellal yàlla rek a tax nga dem aj. demuloo ndax bëgg ñu lay wooy alaaji wala ajaratu, wala boog di la yëkkati, wala boog leneen ak leneen pour ñu lay naan fu ñu toog naan diw aji woon na, wala foo toog naan man de ba ma ajee aji woon naa. déedéet, yàlla rek a tax nga koy def. wutuloo ci kenn tagg la. boo mënoon làqatu sax ba kenn du la gis sax danga koy def, lu dul ci mën a ñaax nga aj te yàlla rek a tax nga def ko comme ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. moo tax kon ñii di aj nañu xool ñan la ñuy àndal, ban groupe la ñuy àndal, ñan ñooy responsable yi aussi am nañ ci responsabilité bu rëy, dinaa ci ñëw. mooy bañ a sàggane ñi nga xamante ni dañ la fay seen xaalis, nga jël leen yegg foofu duñ la gisati, duñ la teg bët, wala yow sax doo leen encouragé ci jaamu yàlla. nañ ci bàyyi xel. en tout cas aj bu ko yàlla nangoo, xam nga leen mooy fay bi? mooy aljanna nga jëm. allahu akbar. ku dem aj ba ñëwaat ni mu waree, mu ngi mel ni kuy door a juddu, amul bàkkaar insha allah. waaye nag sa digganteeg sa borom, waaye sa digganteeg nit ñi loo leen yoreel nag leen ko fay. loolu moom beneen mbir la tamit. waaye li ma bëgg a wax mooy nañu sawar wut alal, teg ko gaaw dem aj avant qu'il ne soit trop tard. jamono mën na ñëw nga am alal te doo mën a dem aj. yàlla wan nañu exemple boobu, mooy ak Covid 19 ak coronavirus moom fi ñëwee. ñu bari bëggoon nañ aji. am na ñu ma ne mais imam pour aj, ma ne leen am aj fu mu ne nii mënatul nekk, dara dawatul. subhanallah. kon yow mi yàlla may occasion nga mën a dem aj, demal nga aj, nga def ni mu waree, nga concentré wu ci sa aj, jàng aj ni ñu koy defee. dinañ ci ñëw insha allah taala lan la ñu war a éviter ci aj, ndax ñu bari dañuy dem aj yàq seen aj ndax lan mooy ay téléphone connecté wu ci ay mbir ba bàyyi li nga xamante ne moom mooy li leen war, yàq seen aj. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla na yàlla nangul ñi di aj seen aj, ñi ajuwul yàlla may leen ñu aj. ñun ñëpp yàlla yërëm ñu, may ñu aljanna. allahumma amin. musal ñu ci safara. amin ya rabbi.